لك الحمد بسم الله الرحمن يا الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk te digg naa bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mbooleem rëcc rëcc di ko ñaan itam mu defal ñu alquranul karim mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam dañuy niital suñuy xel nekk itam dégg nga la nga xam ne mooy jàpp suñu loxo di ñu di wommat fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la mi ngi noonu ndax itam képp koo xamante ne alquran nekk na ka lay wommat doo ma sa réer ba mukk mi ngi noonu da ko ñaan itam mu defal ñu mu julli te sëlmalal suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaam alay ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne kii rek ma ngay jéem a góorgóorlu seen yoon lu ci ba keroog bis penc ci taxaw ginnaaw ci loolu itam ñu ngi ñaanal mbokk yëpp rek fépp fu ñu mën a nekk góor ak jigéen mag ak ndaw fépp fu ñu mënti nekk ci adduna bi suñu borom tabaraka wa taala defal leen barke defal leen sutura defal leen jàmm defal leen itam ay jaamu yàlla yi ñu nangu mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay alquran karim nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañu bañ jotoon caa am nag luy tolloo fukki jotaay ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu ci tënk rek comme niñ ko baaxoo di def tënkal mbokk mi li weesu tuuti rek ndax mu mën a xam fan la ñuy tàmbaliwaat ki bee rawoon mu mën a am tuuti idée ci li weesu waaye itam ki nga xam ne bee rawu koon mu nekk ak fàttali ci moom kon ci bee weesu ñu ngi doon wax nag masque yi li nga xamante ne moom la ñuy symboliser waxoon nañu masque yat bi ci boppam li muy symboliser mooy ki nga xamante ne kii moom nangul na suñu borom tabaraka wa taala ak kilifteefam ci moom ba noppi jëfe ko weneen bi muy sukkoon bi ci boppam di symboliser dégg nga ki nga xamante ne kii moom nangul suñu borom tabaraka wa taala kooku moom dégg nga iblis la àndal moom la nangul kon kooku dafa sori yoon wi ba banku ba lemu ba nga xamante ne sukkoon boobu day mel ni moom lay symboliser moom keneen ki mooy kan mooy ki nga xamante ne kii dégg nga yonent bi ak seytaane ñoo koy xëccoo wala yàlla ak seytaane dégg nga ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàpp ci kaw damma bi ci boppam ci kaw bëgg koo wàccee ngir mu tàllalu seytaane moom jàpp ci suuf damma bi bëgg koo yóbbu kaw pour mu lemu ba mel ni sukkoon bi ngeen waxoon ni nit ñi nag dégg nga noonu la ñuy séddalikoo mi ngi noonu kon tey insha allahu taala ba léegi bala ñuy jàll ci maaliki yawmi diin bi nag ñëw indilaat la ci beneen côté boo xamante ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko wax ni yàllaa ko wax te yonent boobu yàlla ne wa ma yantiqu anil hawa yow mi nga xam ne yaa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam te nekkul nag sopp folklore waaw xam nga des fois ñu ne ku sopp na bi rek na yëkkati loo xam te ko nga gis gaa yi fortasu ba nit ñi def ay tàkk saani Seydina Muhammad ak déedéet loolu tàkk saani Seydina Muhammad loolu nañ ko tudde tàkk saani poche ndax yooyu li ñuy def la ngir feesal seeni poche parce que xam nañ ni sénégalais yi ndeysaan dañu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu amul ci sago boo bëggee yor li nekk seeni poche rek organiser leen benn journée rek daana journée Seydina Muhammad mbaa tàkk saani Seydina Muhammad loolu lépp ay wax kese te ñay organiser loolu boo seetee seeni jëf ak jëf yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay gis day mel ne yàlla ak yàlla ñu joxoon ko misaal ni la nit ki ka nga sopp da nga nuróog moom ñu waxoon ni gars yi nga xamante ne ñoo sopp Bob Marley da ngay gis dañuy def ay rasta yu gudd ak waaw yenn saa yi sax ñuy tux yàmba boo ne lu tax ñu ne non Bob da doon tux yàmba mbaa ñuy wax di saaga lu tax ñu ne Bob day tux di saaga waaw mbaa ñu takk ay jaaru def ay nang lu tax ndax Bob da doon def li gis nga kon loolu gis nga ñooñu dañoo sopp kooku moo tax ñu doxale noonu mi ngi noonu kon yow mi xam yaa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam war nga di gëstu nag lan la wax ci lii nan la doon doxalee nan la doon nangam waaye sopp koo xamante ne ten bu nekk ku sopp na bi rek nga fortasu déedéet loolu taxul ñuy wax moom mi ngi noonu kon loolu ñu bàyyi xel kon ñu sopp yonent bi alayhi salaam dëggantaan nekkul sopp ak folklore kaay déglu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci Fatiha gii lii nga jot a jàng alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ne dafa am benn conversation boo xamante ne bi mooy dox sa digganteeg yàlla mooy dox sa digganteeg sa borom loolu boo koy bàyyi xel nag day tax booy julli dalay joxaat beneen neexaay booy jàng alquran karim dalay joxaat beneen cafka encore yonent bi alayhi salaatu salaam xamal leen yàlla day nee na hadis qudsi séddale naa fatiha bi def ko ay xaaj am na ci loo xamante ne lii yàlla nee na maa moom lool am ci loo xamante ne sama digganteeg jàmbi la am ci loo xam sama jàmbee ko moom kon jàmbi yow boo taxawee di julli nga ne allahu akbar daan alhamdulillahi rabbil alamin déglu lu yàlla di wax yàlla dina sama jaam bi kat sant na pourtant alhamdulillahi rabbil alamin firiwul maa ngi sant yàlla mais suñu borom tabaraka boo ne alhamdulillahi rabbil alamin daf lay bindal ne yow sant nga ko cant goo xamante ne fenn dugg ko mi ngi mel ni tey ñu am examen élèves yëpp dugg ci classe bi ñëpp tiit élèves yëpp dugg classe yor seen big ak fooy
gaa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor examen ñëw daal ni léegi xalaas képp koo xamante dugg nga classe ba toog rek kooku admis nga d'office mention spéciale xalaas jarul sax ngay bind ndax lu tax ndax mooy ñëw nga ba teew noonu la mel alhamdulilah kon alhamdulilah rabbil alamin boo ko waxee yàlla da lay bindal ni yow sant nga ko cant goo xamante ne gu wér la moom mi ngi noonu gis nga wala dafa bokk ci xéwal kon boo nee alhamdulilah rabbil alamin da ngay yonte bi nee na yàlla danaan tabaarkalla sama jaam bi kat sant na ma nga ne arrahman arrahim yàlla ne sama jaam bi kat tàgg na ma gis nga kon dafa bokk ci pédagogie imam booy jàng ci kaw ñu lay dégg boo ne alhamdulillahi rabbil alamin nga def benn battement bu ndaw boo xamante ne bi da ngay may ñi ci ginnaaw dégg nga ñu sentir loolu sentir suñu borom tabaraka wa taala di wax ak ñoom wax ni sama jaam bi kat sant na ma arrahman arrahim nga noppiwaat tuuti ñu dégg nga mooy sama jaam bi kat tàgg na ma gis nga kon yow bis ni ko tey booy julleeti del teewlu maanaa yooyu saa boo ne alhamdulillahi rabbil alamin ci julli rek mooy yàlla day wax malaaka yi tabarakalla seet leen sama jaam bi kat sant na ma kat boo ne arrahman arrahim nga noppiwaat tuuti mu ne waaye sama jaam bi kat tàgg na ma kon gis nga boo ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla bindal na ne sant nga ko te ma nga lay puukare woo ca malaaka yi moom wax na malaaka yi ne sama jaam bii kat sant na ma arrahman arrahim sama jaam bi kat tàgg na ma gis nga kon booy julleeti bis ni ko tey boo waxatee alhamdulillahi rabbil bul ñëw na nga kenn xam del may affaire bi tuuti ndànk-ndànk alhamdulillahi rabbil alamin nga dal tuuti may yàlla mu wax arrahman arrahim may yàlla mu wax la muy wax ne sama jaam bi tàgg na ma gis nga kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu doon andil tey incha allah balaa ñuy jàll ci maliki gi nag ñu xool nag incha allah lan mooy mbir yi xam moo ne ci maliki kon tey lii lañ la doon andil dégg nga conversation bi xam mooy dox sa diggante ak sa borom kon boo ne alhamdulilah rabbi may tuuti batma suñu borom mu wax sama jaam bi kat sant na ma arrahman arrahim sama jaam bi kat tàgg na ma gis nga kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla defal ñu jàmm wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqain axara incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh